غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق نصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق نصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق نصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق نصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. li nga xamante ne yéen a ñuy suivre à travers notre site à travers notre chaîne bi nga xamante ne moom mooy Banlieue Actu la scène des surprises et des grands événements ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy en direct stade Amadou Barry ci li nga xamante ne moom mooy xadaratul juma national bi comme ni ngeen ko gisee nag mbooloo mi bari na fi mbooloo mu takkoo takku ñëw na fi macha allah ngir màggal li nga xamante ne moom mooy bés bi mu tombeeg bésu aljuma ñu fas yéene cee def li nga xamante ne moom mooy xadaratul juma mboolem kuy jullit nag yaa ngi fi taalibe cheikh yeeg ñëpp ñëw nañ macha allah nee naa leen lépp li nga xamante ne dafay am dara du leen ci ump ñun waa Banlieue Actu nañ ci ànd ak yéen woneel leen fësal leen macha allah bu ngeen bëggee xam xadaratul juma bi nu muy demee topp leen ñu dem ci biir. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan ba tey à travers notre chaîne bi nga xamante ne tey moom mooy Banlieue Actu nee naa leen c'est la scène des grands événements ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy xadaratul juma macha allah comme ni ngeen ko gisee nag ñu ngi toog ak ay suñu yaay macha allah ñu yaañ ñi lool daal di sol seen ay weex macha allah xaaral ñu jël ci kenn rek mu wax ñu moom ana nan la gisee li nga xamante ne moom mooy xadaratul juma bi tey yaay booy salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waa Banlieue Actu ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. Sophie Gueye dëkk Kër Massar. Kër Massar. waaw. yaay booy lan moo war a doon sa teewaay tey fii. xanaa di sant yàlla bu baax di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam kontaan ci xadara bi lool macha allah di ñaan yàlla ñëpp fekk ko at yu bare te mu ànd ak wér. Junior nga xam ne lii yëpp moom la macha allah yal na yàlla oyof suuf si kawam yal na ko yàlla yërëm ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp yàlla xare leen àjjana bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yaay booy yàgg nga ñëw xadara. waaw. mës nga fekkee xadara juma bu ni mel. déedéet bii moom macha allah laaw la cat. bii moom kontaan lool sax macha allah taalibe seex yi mobilisé nañu bu baax a baax ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla ku ñëw ren yal na déwén fekk la ci jàmm ak salaam nga ñëw teewaat ko. ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax. waaw Banlieue Actu dara du leen wuute ci nga xamante ne moom mooy événement yi nga xam ne moom mooy am ci réew mi ki nga xamante ne moom laa taxawal macha allah mu ngi def wertam bu am solo xaaral ñu nuyu ko ziar ko sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñu ngi nuyu di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay tamit di bëgg lool ci tamit interview bi nga xam ne nan nga ko def ak man. tur bi naka la. Pape Biram Thioune. Pape foo dëkk. maa ngi dëkk Tivaouane. Pape lan moo waraloon say tànk tey fi. waaw tey dañ fay ñëw ñu am loo xamante ne dañ ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour dëgmal na ko ci Tivaouane muy liggéeyu jumaa ji te ku ni liggéeyu jumaa ji ñu war cee def suñu pas-pas ak suñu yitte ba lépp li nga xamante ni dafay aajo pour liggéeyu jumaa ji daal di taxaw ñu mën koo def moo waral tey ñu ñëw fii tey incha ñëw fii tey di jaay ay pins pour taalibe yi barkeeloo ko ñu koy wecc ko junni pour ñu mën ko def ci liggéeyu jumaa ji. pins yi ban njëriñ la. pins yi lépp ci liggéeyu jumaa ji la jëm boo gisee tey jumaa ji fi mu toll xalifa bi dafa bëgg taalibe bu ci nekk daal di ci dugal dërëmam ci jumaa ji ñu xam ne kat jumaa ji bis bu taxawee kat ku ci nekk dugal na ci dërëmam ku ci nekk tamit yeeyoon na tamit pour ñaar dafay ñëw bu taaroo kat dinañ xam ne kat man fii def naa fi sama junni ba waral tey itam jumaa ji daal di mën a taaru. macha allah kon su ma la déggee mboolem ku jënd pins rek participer nga ci liggéeyu jumaa ji. waaw ku jënd sa pins mooy waral participer nga ci taaral nga jumaa ji damay faral di wax naan junni nga bokk ci ñuy taaral jumaa ji donc boo defee junni rek
rek bokk nga ci ñuy taaral jumaa ji waaw. kon taalibe Cheikh ñun ñoo ko déggandoo ak mboolem kuy jullit képp ku jënd ci li nga xamante ne moom mooy pins yi jàppal ne participer nga ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyu jumaa ji ana nan nga gisee xadaratul jumaa bi tey. waaw xadaratul jumaa bi dañ ko gis ni nga daan gisee rek parce que mbégte la ñu ñëw ci xadaratul jumaa ji parce que fépp ñu tuddee yàlla rek jullit bu nekk rek da war na faa teew muy murit bi di tijaan bi di xaadar bi parce que laa ilaha illallah la ñuy wax te laa ilaha illallah mooy kalimatul tawhid donc loolu ne ku ko dégg muy jullit bi muy taalibe cheikh bi muy taalibe murit bi muy taalibe xaadar bi war nga jee teew ndaxte lii nii bokk na ci jardin àjjana yi. macha allah mu ngi mel ne dañoo nemmeeku loo xamante ne mu ngi am ci réew mi nekk lu am importance muy ndaw ñi nga xamante ne ci événement diine yi dañu leen di gis ñu bari ci lool macha allah ba tey bis bi ni nga ko gisee ni ay ndaw bari nañ ci ban jàngat nga ci am. xanaa di sant bu baax rek xam ne ndaw ñi léegi macha allah dañu am diine macha allah laaw la cat yal na leen yàlla sàmm te yokk seen taxawaay bu baax ndax xale yi koo ci gis rek mu ngay dem daayira wala muy dem xadara. waaw ndaw ñi macha allah wa tabarakallahu dañuy dëgmal li nga xam ne moom la suñu borom wax ni rek jox ma sa ndaw ma teel la sax mag ndaxte diine ndaw moom moo koy samp li jëm ci wàllu diine parce que mag ñi seen wàllu wéy na liñ ci waroon a liggéey lépp liggéey lañ ko mag ñi aussi bindal nit ñu bàyyi ñu fi ñoo ñu ñoo war a jàng ñu ñoo war a samp diine taxal ko liggéeyal ko xeexal ko ba diine wa gën a mën a jëm kanam waaw kon donc ci taxawaayu ndaw ñi ci diine bi jamono ji nii ñi nga xam ne dañ ko gën a nemmeeku surtout fi jamono bi toll donc daf ciy baax ndaw ñi di gëstu seen diine xam seen diine tamit di bokk ñi nga xam dañ koy jàngale ndaxte diine kat lu ma da bàyyi xel la parce que tey ji nii ndaw bu xamul diineem dafay dëkk ci réer dëkk ci tumuranke te day dina ko ab wëndëng tax moo ko boo xamee sa diine di ko doxal di ko waxeel di ko jëfee ba boobaa yow kat da nga kenn lu gënul laa riche ci àdduna. lan ngay wax taalibe Cheikh ak lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mais rek un taalibe un pins xalifa bi jox na ñu ndigal na taalibe bu ci nekk rek bu incha allah bu ñu inauguré jumaa ji te yàlla na ko xalifa bi ubbee ak jàmm te muurloo ko te mu nekk muurloo jullit yëpp incha allah dañoo bëgg ku ñëw Tiwaawan rek takk sa pins ñu wane kat kii participé na ci jumaa ji incha allah. taalibe Cheikh yi moom laaw la cat rek macha allah moom wax dëgg yàlla moom yoonu Tiwaawan moom dañ koo fonk lool ñu ngi ñaan yàlla nag bii bu mu nekk suñu mujjantalu xadara waaw ñu ngi ñaan bu baax a baax di leen ñaanal yéen tamit Banlieue Actu di leen ñaanal yàlla yokk seen liggéey te yàlla barkeel ko bu baax a baax. ñoo ko déggandoo un talibé un pins kon talibé yi gaaw leen jënd ci li nga xamante ne moom mooy pins yi. njabootu Seex Alxaaji Maalik yëpp ñuy wax ni Seex Alxaaji Maalik Si Maodo bu Alxaaji Abdou Si Dabakh tabaarakallaahu njabootam teew nañu Serigne Moustapha ngi nii toog moo doon jàng alquran Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Si Mouhamadou Mansour borom daara yi moom it tabaarakallaahu njabootam ñëpp ñu ngi teew ak ay rakam Serigne Mansour Sy Al Maktoum bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom it tabaarakallaahu njabootam yëpp ñëw nañu teew ak rakam Serigne Babacar Sy Al Amin tabaarakallaahu ak rakam ak ki mag ñi joxal ñu ko doxalal muy Serigne Moustapha Sy Al Amin Serigne Abdou Aziz Sy bu Serigne Sy Ahmed Sy te Riker tabaarakallaahu moom it njabootam yëpp teew na Serigne Mame Ousmane Sy bu Maam Alxaaji Habib Sy tabaarakallaahu moom it njabootam yëpp ñëw nañu teew ak ay rakam Serigne bi ñu lay xamal ni Mame Malick Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yónnee na fi délégation bu takku jox leen alal bu takku
ñu teg ko ci loxol Khalifa Sylla. ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy stade Amadou Barry ci xadaratul juma bi nga xamante ne macha allah ni ngeen ko gisee nii yànji na lool te itam mbooloo bu takkoo takku nag ñëw nañ fi ñu ngi fi taseeg nag ki nga xamante ne nag suñu wóllëre la ah macha allah suñu wóllëre la moom kenn dootu ko présenté Satou da baax a ngi nii Satou salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar yal na yàlla nangu ziar. Satou lu waraloon sa teewaay tey fii. ah comme taalibe Cheikh yëpp rek ndigal moo ñu fi indi. muy ndigal gi ñu jotee suñu kilifa muy sëñ Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed di suñu responsable moral ñu teewee fi nag pour taxawu gan yi comme niñ koy defee ci cérémonie yëpp macha allah. ban association waaw association liggéeyal Mame Maodo. liggéeyal Mame Maodo bii mooy seen première fois ngeen fekkee xadaratul juma wala yàgg ngeen koo teewee. non bii du suñu première édition parce que. bii daanaka mooy suñu deuxième édition moo waroon doon suñu quatrième édition mais 2 ans yi mu amul moo tax mu doon suñu deuxième édition parce que depuis 2018 ba tey ñoo ngi koy teewee. depuis 2018 ba tey yéen a ngi teewee li nga xamante ne moom mooy xadaratul juma bi mu ngi mel ne 2018 ak bu ren bi wute na de. waaw am na wuute bu bëree bëri macha allah ndax ku gis mbooloo mi ak taxawin bi xam ne macha allah daal avancement ngi ciy am. naka nga ko gisee xadaratul juma bi. waaw xanaa. sant yàlla daal sant yàlla bu baax a baax daal ndax mbooloo mi ñëw nañ te organisation bi aussi jaar na yoon di ñaan yàlla na yokk incha allah. mu mel ne ren dañ fee nemmeeku lu am solo muy taxawaay bi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi taxawaay bi ñu am ci xadaratul juma bi wala taxawaay bi ñu am ci li nga xamante ne moom mooy tarixa cheikh bi ana lan ngay wax ndaw ñi. waaw xanaa gën leen soññi rek ñu gën a góorgóorlu parce que amuñu leen lu dul suñu xadara li ñu suñu maam daan dénk muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mooy ndaw yi jéem a jàpp ndax mag yi seen àpp woy na ndaw yi ñoo fi des donc ñu gën a góorgóorlu rek ku gis li xam ne loxo ndaw yee ngi ci macha allah. lan ngay wax waa association liggéeyal Mame Maodo. ñu gën a góorgóorlu def comme d'habitude comme niñ ko faralee di def rek saa su nekk ànd doon benn say di liggéeyal ki nga xam ne mooy Mame Maodo Malick Sy radiyallahu taala anhu rek incha allah ñu fas yéene àndandoo. maaleykum salaam. delloo ziar bu baax a baax. tur bi naka la. Amadou Ndiaye fondation Parasol bi. Amadou Ndiaye fondation Parasol bi Amadou fan nga jógee. maa ngi jógee ba Dakar Sicap Mbao. Sicap Mbao. waaw. macha allah Amadou ñu dégg la nga ne fondation Parasol bi fondation Parasol bi kañ ngeen ko créé. fondation Parasol bi ñu ngi ko créé en 2017 waaw di solidarité partage bi nga xam ne ñu ngi ko œuvre sur sociale chaise nationale bi nekk jëppal waaw léegi nag li nga tax a jóg moo di ne jàppale julliti yàlla yi te yàlla kese tax képp kuy jullit rek xej nga ci waaw moo ñu tax moo ñu indi fii tey jàpp ci liggéey bi ci jaamu yàlla yi ak ca xadra Malick yàlla ñun nag dañ ñu fay yónni rek ñii ñu jiital ñi ngi ci biti toog mënuñu woon dugg muy suñu coordinateur ak coordinatrice ñooñu ñoo waral bés bi tey nag sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp ñu ngi naaneel ñëpp lépp luñ fi wax wala lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag fondation Parasol bi moom ñii ñooy ay collaborateur am ñooy suñuy xarit fuñ jëm ñoom la ñuy àndal mooy waa association liggéeyal Mame Maodo ñooy suñu ay xarit fuñ jëm dañ leen fay fekk fuñ fekk ñëw toog ak ñun waxtaan ak ñun ñu nekk suñu ay xarit yoo xam ne ni daal fuñ jëm gis leen ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ñoom it seen association bi yàlla na jëm ca kaw ba tiim waa Koskas fu Koskas toll rek yàlla na fa waa association liggéeyal Mame Maodo toll ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm nañ leen sant nañ leen ndax ba ñu ñëwee rek dañ ñu accueillir nu mu accueillir bu neex la ñu accueillir kon sant nañ leen gërëm leen di leen ñaanal yàlla na seen association bi yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. mu mel ne xadaratul juma bi gis nga ko ak ni mbooloo mi ni mu takkoo ban yëg-yëg nga ci am. kontaan rek xam nga ab taalibe moom buñ ko woowee ci lii day kontaan te man de moom nekk ab taalibe ñi ma àndal nekk ay taalibe ñi ñëw nag ci xadara bi jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi jàll bu ngoonee nag ñu toog nag ci suuf xadara wasifa ñaanal yàlla ñaan suñu bopp ñaanal jaamu yàlla yi ba ëllëg ak jàmm ñu fekkee ko ñun ñëpp te tal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo kontaan nag
ndax li tax ñu kontaan mooy ab tijaan ñi la yow ab tijaan nga rek dafa neex te ñun macha allah yal nañu yàlla def dëgg-dëgg ay taalibe Cheikhu Tidiane Chérif ndaxte jafe na nag waaye buñ góorgóorloo rek yàlla dinañu ko def incha allah ndax ñi ñu àndal mooy kër Cheikh Seydil Hadji Malick ku ànd ak ñoom raw te yàlla boole nañoo ak ñoom ne ñu nekk seen i taalibe nekk seen ginnaaw kon yàlla ñu yàlla jàppale def ñu dëgg taalibe Cheikhu Tidiane liggéeyal kër Cheikh Hadji Malick nag moo ñu tax a jóg dañuy def te yàlla tax fondation Parasol bi day œuvre sur social. ànd ak sunuy sëriñ sunuy kilifa jóge ñoom it ba Tiwaawoon loolu yëpp di teraanga ci waa Géejawaay ñu leen ci sant bu amul fu mu yem di sàkku ci yéen ñaan ndax jàmm sax fii ci Géejawaay waaye sax ci Sénégal teraanga sax fii ci Géejawaay sax ci réewum Sénégal te jotaay bu mel nii ak kilifa yi fi teew yaakaar nañ ne bu ñu sàkkoo ñaan boobu bu ngeen ko ñaanee rek yàlla dina ko nangu amuñ ci sax sikki sàkk ñu ngi sant tamit état du Sénégal gis naa fi monsieur le ministre Abdou Karim Sall di jiite délégation officielle bi moom mu ngi ànd ak monsieur le préfet mi nga xam ne taxawaayam ci wetu ville de Guédiawaye ak tamit ci acteurs yëpp ñëpp ñu ngi koy seede yéen tamit seede ngeen ko sànq bu loolu weesoo ñuy féliciter Serigne Fata Sarr ak comité d'organisation bi ñoom Khalifa Silla ñoom Khalifa Fall lu mot ñetti weer a ngi nii ñuy organiser daj ci coono bu bëri waaye nag dañ leen di féliciter ndax seen coono ku gis lii rek coono ji war naa wàcc. xalifatal aam li tariqati tijaaniyati fi Sénégal wal wafdal murafiqa li maali صاحب الفضيلة الشيخ محمد المصطفى الأمين والوفد المرافق لمعاليه أصحاب الفضيلة ممثلي خلفاء المعاقل العلمية والدينية والزوايا الصوفية التجانية في السنغال صاحب المعالي السيد الوزير عبد الكريم سل ممثل فخامة الرئيس السيد مكي سل والوفد المرافق لمعاليه صاحب السيادة عمدة مدينة جيجواي السيد أحمد حيدر والوفد المرافق له أيها الجمع الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنها للحظات سعيدة ممتعة تفعم النفوس حبورا وسرورا وتزيد القلوب اطمئنانا وارتياحا وتكسو الأرواح سعادة واعتزازا. هذه السانحة الربانية المباركة التي تجمعنا اليوم في رحاب الطريقة